حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو jumaa ji mi ngi nekk fii ci Jaamal sant ñu ngi ko taxawaloon liggéey bi ci atum 2009 lañ ko fande woon ci ndigalu Serigne Hadj Malick Cissé jamono ji liggéey bi taxawaale góom ñuy waajal li nga xam ne moo di Kazu Rajab 2014 يلا يا نمور بلا إله إلا لا هو لا إله إلا يا نمور بلا إله إلا لا رب لا إله يلا يلا لا رب لا إله إلا لا رب لا إله يلا يا رب لا إله إلا لا رب لا إله إلا أجدني رب لا إله إلا لا رب لا إله إلا يا رب لا إله إلا لا رب لا إله إلا يا رب لا إله إلا لا هو لا إله إلا يا رب لا إله إلا لا. waaleykum wa rahmatullah mbokk yi bu ngeen gisee li xam na am na luy waaj a xew si muy lan Kazu Rajab 2014 ren ji mu war a tombé ak le 26 ci weeru mai jamono ji waa daayira bi ñooy seet seetal li nga xam ne moo di dëkk bi ngir waajal gan yi nga xam ne ñoo war a daanu ci file ci dëkk bi gan yi ñu leen di séntu si le 24 le 25 ba le 26 incha allah rabbi jamono ji nag waa daayira depuis bi ñu xëyee ak léegi ñu ngi fii ci dëkk bi di seet seetal li nga xam ne moo di dëkk bi seen télévision Daara J TV ànd ci ak ñoom mu nekk ñaari groupe yoo xamante ni ñoo nekk ci daara bi nekk ci jamono bi nag beneen groupe bi ñu ngi fee ci côté jumaa ja ci kanam tuuti ki nga xam ne moo di aska kenn la ci membre daayira bi ñi nga xam ne ñoo jiit liggéey bi aska kenn la ci membre daayira bi ki nga xam ne moo di Baye Dame Cissé Cheikh Tidiane Cissé ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ci groupe bi ba ci ki nga xam ne moo di Baye Aliou ñoom ñoo téye li nga xam ne ñoo di rato yi lenn ci membre yi nga xam ne ñooy jigéen ñi tamit ñoom ñu ngi ci côté jumaa ji tey seen i bale di bare dëkk bi ngir seetal li nga xam ne moo di dëkk bi ci 9h ak léegi 9h la ñu xëy bi 9h jotee la ñu xëy ci dëkk bi jamono bi li ëpp gum ci mbedd dëkk bi ratu nañ ko bale nañ ko tamit lépp ngir taaral bis bi. Kazu Rajab gannaaw bi mu commencé ci atum 1953 dëkk bi ñu ngi ko sañoon ci 1945 1953 Baye Dame moo ko commencé woon ci jàngum kaamel ba tey jilee ñuy def ay tentes ki nga xam ne moo ko commencé woon ci Baye Dame El Hadji Ibou Sakho moo daan animé gàmmo gi tey ji doomam moo ci nekk kon mu nekk juróom fukkeel bi yoon ak juróom-ñett 58e édition Kazu Rajab ren war tombé ak le 26 ci weeru mai xam ne moo jëm ci jumaa ja
lépp ngir taaral bis bi moo waral lii ki li ngeen di gis moo di Moustapha moo jiite liggéey bi di kenn ci membre daayira Ansaarud-Din sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw tey ni ngeen xëyee da ngeen a xëy pour programme seet setal dëkk bi. waaw dëgg tey moom xam nga rek tey moom bayraam lañ xëyal. waaw ndax lépp ngir waajal Kazu Rajab bi. bëgg mu baax bëgg mu rafet rek. seet setal bi ñaata fan ngeen yaakaar ne moom lay diire. xam nga ñaari fan lañ ko programme woon. waaye ci góorgóorlu nit ñi sax. waaw dana mën a yemb tey incha allah. mel na ni ma gisee ñaari kilo parce que mel na ne benn groupe bi ay jigéen lañ mel na ni yeneen ñi ay góor lañ ñëpp ci daayira bi lañ nekk. ñëpp génn nañ ñëpp ci daayira bi lañ nekk. macha allah kon ñoom am nañ Pastef. waaw ñëpp génn ci ban heure lañ xëy. 9h. 9h ban heure la ñuy wàcc wala dañuy dem ba dëkk bi rek. incha allah dañuy dem ba mu jeex. ba mu jeex incha allah duñu wàcc te jeexul. Kazu Rajab bi ban bis la war a tombé. incha allah altine. altine bi le 26 la kon. le 26 kon gaaw ngeen programme lii seet setal bi. waaw incha allah te dooruñ toog incha allah. léegi li jëm ci wàllu programme tante bi naka ngeen koy programme moom. incha allah dimanche. samedi. incha allah dañ xëyaat. nekk ci tante bi. nekk ci tante bi dana rafet dana yaatu dana incha allah dana rafet na mu war a mel moom. ndax ñi nga xam ne ñu jiit seet setal bi ñuy jiit wàllu tante bi wala. non am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen liggéey. incha allah danañ wàcc ci balaa dimanche. waaw samedi. ñëw toppatoo programme. suñu beneen laaj mooy Baye Cheikh. mel na ne bii mooy première Kazu Rajab gannaaw bi nga xam ne moo toog ci xilaafa gi lan mooy sa jàngat nan nga jàngatee daal moom moo war a doxal programme ci wàllu Kazu Rajab bi. am nañ yaakaar bu baax ne programme moom dana rafet. incha allah. ndax dañoo wax ne cin bu naree neex bu baaxee xeeñ. bu baaxee xeeñ te xeeñ na. te xeeñ na ba pare. kon mel na dina neex. incha allah sëñ bi Daara J TV mi ngi lay gërëm di la sant. jërëjëf. ki ngeen leen dégg sànq moo di Moustapha Cissé mi nga xam ne moo jiite daayira bi moom it moo jiite liggéey bi tey jëlee fii ci dëkk bi dégg ngeen ni mu ko waxee nee nañ gan yi ñu ngi leen di séntu ji fii ci dëkk bi tant bi li nga xam ne moo di base bi war na commencé samedi jàpp dimanche incha allah kon gan ñi leen di séntu fii ci dëkk bi samedi jàpp dimanche lay doon bu soobee yàlla lépp bu soobee yàlla danañ ci ànd ak yéen ak seen télévision Daara J TV ñi nga xam ne ñoo leen teewal fii ci dëkk bi ci commencement bi ba ci fin bi lay doon bu soobee yàlla. Baaliou kenn la ci moom it ci waa daayira bi gis ngeen ko mu ngi tëy rato moom it di liggéey ak bépp taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi lay ñëw ngir sàkku ci xam-xam kenn desul ñoom yëpp ñu ngi xëy tëy seen rato di liggéey lépp ngir taaral bis bi lay ñuy waajal le 26 mu nekk suuru Kazu Rajab mu nekk 58e édition gannaaw bi mu commencé ci atum 1953 ki ko commencé woon di Bayram Jaamal dëkk bi ñu soñoon ko ci atum 1945. kon mel na dëkk bi mu ngi soqali ko. ok salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ki ñuy dégg mooy Serigne Ousmane Touré mi nga xam ne mooy porte-parole kër gi. li ñu bëgg laaj moom mooy comme ni nga xam ne Kazu Rajab bi ci noonu la démarré woon bi mu commencé ak léegi ñaata at la ak bi ñu koy commencé ci naka la commencé woon Serigne bi Touré salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw gannaaw bañu la ne li ñu bëggoon a xam mooy Kazu Rajab bi ci ban année la commencé woon. Kazu Rajab bi de même commencé 1963. 1963. kan moo commencé woon. moom Mbaye daal moo ko commencé yaa ngi mu bett nag. ndax moom dafa baaxoo woon màggal Rajab. da ci daan digle woor da ci digle ay jaamu yàlla yu bëree bëri. jàng alquran. at moomu nag jàng nañ ci alquran lu bëree bëree waaye biñ ne ba ci mujj rek. mu ne dafay fat màggal bi ñuy wax Kazu Rajab. Kazu Rajab waaw. Kazu Rajab moom bu ñu ko tekkee ci waa baatu olof. Kazu Rajab mooy fukki fan ak juróom-benn jàpp juróom-ñaar ci weeru Rajab. moo tombeek rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu dem ca seeti boromam. la ko joxee ji bi juróom. wàññeeku di dox ko xeet bi. booy daan na boobu doon àtte ko màggal. bi muy commencé ci ay jàng kaamel la commencé woon. jàng kaamel rek la. dañu doon xëy jàng kaamel wala. jàng kaamel da ko cee fekkoon moom. ni naa la daan na ci jàngalu kaamel. waaw. waaye bisu 63 bi maanaam at 63 bi nag. boobu mu ci la ko def ñuy koy màggal màggalu guddi nii nga xam ne dañu koy def gàmm. waaw ci boobu 63 bi la. waaye lu jiitu loolu daan na ko màggal ci ay jàng kaamel. mais bi ñu ko doon jàng kan moo doon def jàngi guddi yi. booba ci joojale jamono day am na jàngkat bi ñu daan wax defe naa Aliou Sall mu nekk Kaolack. waaw ma fàttewu defe naa moo ko fi njëkk a jàng. waaye nag teelootuma ko. ndax ku li xam ne daal boobu fii lañ ko doon jàng ñoom Alaaji Sëñ Mbàkke ne ñëpp dañ ci daan bokk. Aliou daal Ousmane Thiaré yi. dégg nañ ci wax yi ñu Alaaji Ibou Sakho daan na taxawu gàmmo gi moom ñaata at la ko jot a taxaw. waaw li nga ko jot a taxaw na du ma ko xam ndax moom yàgg na ko taxaw. waaye balaa boobu fekk na waa sëñ Abdou Aziz moo fi daan ebal ku ñoo xam Maodo Mbaye Ñaama. sëñ Abdou Aziz Dabakh. moo fi daan ebal ku ñoo xam Maodo Mbaye Ñaama bokk ci jàngkat yu mag yi. moo daan gàmm boobu Tiwaawan. mujj mu ebal ko fii mu di fi gàmm. gannaaw bu
bu mu fi nekkulee nag dafi alaaji bu saaxo toog di fi gàmm fekk alaaji saaxo boobu mu nga daan gàmm Tiwaawan boobu la waaw boobu moom mu nga daan gàmm Tiwaawan Bayram moom ñaata année la yoo màggal laata mu fiy jógee waaw xam nga Bayram su fekkee xam ne commencé na ko màggal 63 ba 66 mu génn jamono kon moom daa ñetti at la ko fi def bi mu fi jógee kan moo ko fi njëkk toog xalifa alaaji Modou Thiaré moo fi njëkk alaaji Modou Thiaré mu joon dem kër ma dem sanc foofu moom bi mu fi jógee kon alaaji Aliou Sow moo nekkoon ci kër gi moo nekkoon ci kër gi waaw alaaji Modou Thiaré ban année la fi jógee moom alaaji Modou Thiaré mi ngi bàyyi ko fi 1967 1977 la jógee 67 la jógee fi dem kër ma dem la bàyyi ko fi dem kër ma dem dëgg la waaw seen papa dafa gaañu 1966 mu nawet fi benn yoon 67 mu bàyyi ko mu dem kër ma dem alaaji Aliou Sow ñaata bi mu toogee ci xilaafa gi ban année la fi jógee ñu ngi fi bàyyi ko 2000 la fi en 2000 la fi jógee loolu yëpp moo fi nekk ci kër gi di taxawee Kazu Rajab waaw gannaaw ba mu fi jógee la ko fi sëñ As remplacé gannaaw bi mu fi bàyyi ko sëñ As toog l'an 2000 ba ren ji muy 2013 kon sëñ As moom jot na fi def fukki at ak ñeent def na fi def fukki at ak ñeent waaw tey jii Baye Cheikh bi mooy première Kazu Rajab première Kazu Rajab bi mooy première Kazu Rajab ñu ñaan yàlla defal ko ci tawfiq waaw amiin yaa rabbal alamin waaw sëñ bi kon loolu lañ amoon ci li ñuy laaj ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan yàlla yàggal la fi yàlla nañ ko yàgg teewaay dee jërëjëf. waaw comme ni ngeen ko waxaan ki ngeen leen dégg sànq mooy Alaaji Ousmane Touré mi nga xam ne moo yor porte-parole kër gi da ngeen ni ñu waxee Kazu Rajab gi bi mu démarré ak tey jilee ni ñu leen ko doon waxee sànq gannaaw bi ñu gisee suñu mbokk góor yi jigéen ñi ñoo nekk noonu ñoom it nekk ci mbali mi ñoom it desuñ ci ginnaaw benn yoon ñoom ñëpp bokk ci daayira bi la di Ansaaru Diin ñoom ñoo taxaw ngir taaral bis bi le lépp ak seen Pastef seen ak farlu di leen wax jërë ngeen jëf jigéen ñi ngeen di gis noonu ñoom it ñuy bale tardiwuñ ci benn yoon ba tey lii suñu mbokk jigéen ñi la comme ni ngeen ko gisee woon sànq kon xam naa fii la ñuy terminer suñu débat bi incha allah yoonu Kazu Rajab 2014 la woon jigéen ñi ñoo nekk di seetal bi noonu ñoom it desuñ ci ginnaaw benn yoon kon fii la ñuy terminer suñu débat bi incha allahu rabbi ñu leen di tàggu fii di leen jox daje ba beneen yoon incha allah débat bi fii lay terminé bu soobee yàlla Kazu Rajab gi ñu ngi ko commencé woon ci atum 1963 góor gi ñuy wax Baye Dame Jaamal moo ko commencé woon gannaaw bu mu fi toogee bi atum ñetti at la fi def 1966 la fi jógee. débat bi termine na mbokk yi fii lañ leen di tàggoo yoonu Kazu Rajab la woon fii ci Jaamal sanc Seydina Alioune Sall la woon ngir Daara J TV. lii yëpp ci liggéey bi la gis ngeen place bi mu doon place boo xam ne nii place turukaay mbalit la woon waaye lépp nag gannaaw bu Kazu Rajab ga jubsee lépp dañ koy dégager lépp ngir jëmmal bis bi taaral ko bayal bii di ngeen di gis mooy fi nga xam ne fi la tànt bi di amee deuxième partie la ci seen émission yoonu Kazu Rajab fii li ci seen télévision Daara J TV ak Seydina Alioune Sall dëkk bi la ñu ngi ko sancoon ci atum 1945 ki ko sancoon di góor gi ñuy wax Baye Dame jamono bi la kenn moo ci des ci njabootam muy Serigne Cheikh Tidiane Cissé mi nga xam ne moo di xalifa ba tey moom Baye Dame gannaaw bu mu fi jógee ci atum 1966 doomam El Hadj Modou Sarr nekk première xalifa waaye de kii El Hadj Modou Thiaré xalifaam toogeewul ko fi gannaaw bi papaam gaañoo 1966 1967 la fi jógee dem dëkk sanc bi ñuy wax Kër Mademba rakkam El Hadj Aliou Sow nekk fii 1967 ba en 2000 la fi jógee ki la di El Hadj Malick Cissé remplacé ko ci xilaafa gi ba le 24 octobre 2013 le 24 octobre 2013 ak tey jii Serigne Cheikh Tidiane Cissé moo fi nekk
nekk ñeenteelu xalifa Baye Dame Diamal première Kazu Rajabam ñu koy séntu le 26 bi di ñëw incha allah comme ni ñu leen ko waxee ni ngeen déggee El Hadj Ousmane Touré ak Serigne Moustapha Cissé ak lenn ci ñi nga xam ne ñoo waa daayira bi ni ngeen leen gisee seen seetal boobu lépp ngir waajal bis bi jëmmal ko di leen wax ne dara di leen ci raw bu soobee yàlla ak seen télévision Daara J TV. comme ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi fii ba tey ci set setal bi tey di deuxième partie bi groupe bi ngeen di gis di ñenn ci membre daayira Ansaaru Diin ñoom ñi nga xam ne ñu ngi fii ci buntu kër Khalifa lañ nekk jamono jile kër Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Cissé jigéen ñi de dañuy ñëw ci liggéey bi lee ngir jàpp ci Kazu Rajab gi set setal dëkk bi lee ba dëkk bi set. di leen jaajëfal yéen ñëpp ci seen Pastef ak seen farlu. ñoom ñëpp seen farlu moo leen indi file ngir taaral bis bile comme ni ngeen ko waxee jëmmal ko tatagal gan ñi teral leen wàcc seen lal ak seen néegi ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm ci seen farlu ak seen Pastef. salaamaaleykum. seen farlu ak seen Pastef ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci daayira bi di Ansaaru Diin ñi leen ngeen di gis ñoo dem mag ñi nga xam ne ñoo jiite jigéen ñi ci daayira Ansaaru Diin. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi bu ñu musloo ci bakkan ak seytaan yal nañ ci yàlla boole musal ñun ñëpp. ñu ngi ubbee wax ji rek ci turu borom bu tedd bi subhanahu wa taala te moo di bismillahi di santati yàlla bu baax ci lii mu ñu mayati. tabaarakallahu yal nañ ko yàgg fekke ànd ak sunu mbokk yi fa tabaarakallahu ñu yàgg koo jiite. ànd ak xalifa bi ak mbokkam yi toog ci wetam ak ñun ñëpp yal nañ ko yàlla boole defar. di julli ci yonent bu tedd bi nga xam ni dafa ñëw nekk yërmande pour adduna yëpp nit ak lu dul nit lépp Seydina Muhammad jàmm la ci yow nekk xéewal it bu mat sëkk ci ñëpp. di ñaan julli gi yàlla wàcce ko ci njabootam ak saxaaba yi yëpp di yëkkati nag kàddu nuyoo nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci seen mbokk yi ca Tiwaawan te tabaarakallahu ànd ak ñi ma àndal ànd ak sama baay Mouhamadul Moustapha Sy bi ñëw teg ko ci loxol xalifa bu tedd bi di Cheikh Ahmed Tidiane yal na ko yàlla saxal moo mag ñi mu àndal ñëpp masuuliya bi yal na ko yàlla téyal ba mu dox ko ay ati at sut ci ay maamam ak i baayam ak i magam yëpp ay fan ci barke Seydina Muhammad yal na ko yàlla defal. nuyoo bi nag ñu ngi koy teg ci loxoom comme que dañuy wax ni waatul bu yutamin ñu teg ko ci loxoom mu jotal ko ñi fi toog ñëpp ñëwi seeg ñëpp a ci bokk ñëwi seeg ñëpp damay faral di wax ni lii ku ko dégg waroo xaal ñu tudd sa tur wala ñu bind la leetar ndax kenn déggagul hayya ala ñu bind ci nit leetar waaye ku ko dégg rek ca nga bokk hayya ala ku ko dégg rek ca nga bokk kon ku ko dégg rek mooy nga war ngaa wu surtout lii nga xam ne dañ ko def pour sante ko yàlla muy guddi goo xam ni guddi lan la waaw Isra wal Mi'raj nu ngeen koy tuddee rañaan kan moo rañaan kan moo rañaan dañ ko rañaanal wala dafa rañaan kon borom wax ju bari ji weddi wul yonent bi yàlla la weddi wax jee bari rek muy wax ñu naan mu dafa weddi yonent bi subhaanallazi as bi kon yonent bi da ngeen di tuddee complément moom la yàlla ko def ci kawam yàlla jël yonent bi yóbbuwul boppam kon kuy wax ci loolu kan nga waxal
jullit yi ñoo amatul rek bu dee dëgg rek la ñuy wax mbokk yi li ñuy wax jullit laa yaxaafu lawmata laa'im jullit bu demee ba amatul fit taxaw def face ci def face yàlla kooku jaratul tudde jullit malgré 95% sont des musulmans waaye feeñul fenn ngeen baal ma xaq nag yàlla moo ni annabiyil ummi yi yonent bi waxu la ko boppam kon bu ñu nee nabiyil ummi yi ku jàng la kon kan la weddi ba tey mbir mi day dellu ci yàlla tooñul yonent bi tooñul Alxaaji Abdul Aziz bi ñu ci tudd tooñul kenn yàlla la weddi direct lan moo ci seen xalaat dem ba ni alquran ay foti kese la alquran ko wax kon kan la weddi kon lan mooy suñu position ñu ñu gëm yàlla micro baa ngi fan wala laafa baa ngi fan ci bopp Serigne Mbaye laafa ngay yóbbu boppam ci ku ko yóbbu ci bopp Serigne Mbaye Serigne Mbaye ko yóbbu ci boppam kon Seydina Muhammad dañ ko yóbbu du moom moo dem dañ ko yóbbu ki ko yóbboo ko déclaré ni man maa ko yóbbu summa danaa fata fa kaana qaaba qawsayni aw wa awhaa ilaa abdihi maa kadaba al-fuaadu maa afatumaaruunahu alaa maa dee boo waxee dee boo waxul de kon waxal dëgg la ne waaye gis dëgg gu ne fang ngay raay amul solo Alxaaji Abdul Aziz li ñu ko wax kooku daf koy seqal Alxaaji Abdul Aziz dem na ku ko may baalati kenn xamul waaye yàlla mi def jekk ci kanamu nit ñi ñun ñëpp ñu naan Allahu akbar te kenn amul fi tudde fas këru diine yëpp tas nañu moo tax diine ji kenn mënu ko yóbbu fii kër yi ànduñu wallahi diine ju dee nañu ànd taxawal diine ci marché bi bu ñu delloo suñu kër li ñuy wax naan ku jënd ceeb ca marché nu ceeb tudd ca marché bu gomba nu mu tudd bu gomba nu mu tudd du ceeb pakistanais la ceeb bu dee Indochine ba bu dee ceebu waalo bi boo demee ba ci kër gi nag bu la neexee nga dëxi bu la neexee nga maafe bu la neexee nga suppu kañ bu la neexee nga ceebu yàpp bu la neexee nga ceebu waaye nañ taxawal diine ci mu nekk diine ñëpp bokk waaye kenn ku nekk téye sa rajo diw nee na kenn ku nekk def sa déclaration yu wuute lool lan lay jëriñ diine kon ku tooñ diine ñun jullit yi ñoo tooñ diine kon bu ñu nee Isra wal Mi'raj te lii xew ci fan yi il faut que ñu wax ci loolu kenn ku ci nekk nag mën nga am sa yéene bi nga ci yéene waaye liñ ci bëgg a wax ñun mënuñu ko wax fii te incha allahu danañ ko génne bu yàlla téyewul suñu gémmiñ wala rotul suñu bakkaar rotul ci guddi kon ñu ngi nuyu ñëpp ci jataay bu tedd bi di fàttaliku ñett suñu pas-pas suñu sharia ak suñu jëflante pas-pas dafa war a mucc te wér dëppoo alquran ak sunna pas-pas bu dëppoowul ak alquran ak sunna mbokk yi du pas-pas pas-pas day dëppoo ak li yàlla bëggee waaye doo ko defee na nga bëggee moo tax pas-pas ñett la ëmb ñetti élément ba ca njëkk mooy yàlla fi nekk di buur bu ñu xool keneen ni kii yàlla la te ñun ñëpp ñu ngi bëgg a nax nag nangu loo ñu lu yàlla nanguwul te Sénégal nangu nañu lu yàlla nanguwul dama xamul ndax dana taxawam déet nag nangu nañu lu yàlla te ñëpp ànd nañ ci ñëpp ànd nañ ci ndax fekke gu ñu roog wuute la dana tàkku fitnatan la tusibanna alladina minkum ay bi yam ci bopp noppi ji ñu noppi kenn ku nekk yaa ngi ci bëgg a rëccal sa bopp ngeen baal ma xàq ci may jël misaal seen mbokk ma Cheikh Alhaji Abdou Aziz dafa jooy ci waawat jooy yu metti benn fajar ma ñëw ni ko papa lan la mu ne ma nu ma tudd ma ne ko Abdou Aziz mu ne ma déedéet tur yu ma dab ban tur a ko dab xalifa
mu ne yëg na ni ginaar bu feebar ci waaw man la ko yàlla di laaj ci responsabilité ma bëgg koo xool mu ne ma déedéet jamal chaka jamalu mawlaahu benn gileem a waax woon daw wuti Seydina Muhammad ak gileem nit ñi bëgg ko téye mu ne bu ko kenn téye bàyyi leen ko mu agsi bi yonent bi ñëpp gileem ci accès déy ko ni ko ki ma yàlla boole de li ko war yëpp maa ngi koy def ci moom waaye moom defu ci moom ci man lu ca wax mu ne ku moom gileem gii borom ni ko man mu ne ko kay déglu li mu wax nee na lépp lu ko yàlla sant ci yow def na ko waaye yow li la yàlla sant ci moom defoo ci dara segam gileem la yàlla di sàmm waxatuma la nit kon ñun ñi am responsabilité te ku fi toog am nga responsabilité boo xam ne bi yàlla dana ko laaj kon bi ci des ñu bañ a jël ku dul yàlla def ko xarit la yattaxidul muminuuna al kafirina awli jullit yi ñen ñooy seen xarit léegi la tattaxidu aduwi wa aduwakum awli ñëpp koy jàngal fi ñëwuma pour jàngale lu fi amul woon lu ma fi aaya bu ma fi tudd rek xale yu tuuti sax ma nañ ko àggale man loolu wóor dama ni ci jataay bi borom xam-xam yu fees dell la fi nekk ñëwuma pour jàngale ñëwuma pour dara dañ ma jox rek may wax waaye ñëwuma pour wax ni lii xamuñu ko waaye yàlla nee na doo fekk mukk jullit bu ma gëm te gëm nga di dëgg ci moom muy xaritoog ku ma gëmul sëriñ day dafa joteeg Moustapha Sy di xaritu maam Adama di dem ci Moustapha Sy gis mbub moo xam ne Moustapha xamee na ko mu sol ko dem ci moom te Moustapha sama maa ko jàppe noonu mu jàppe ma noonu kon Moustapha bu kii ñëwee noo koy jàppe deeti nga ko wóolu dootu ko wóolu kon ñun ñëpp ñu bàyyi xel loolu bi ci des di ko ñetteel yàlla rek ay yàlla te beneen yàlla amul yàlla juruñu ko amul soxna takkul soxna keneen nekk fi ku dul yàlla kon kuñ fi woote di keneen ku dul yàlla du yàlla bi ci des kenn du xaritoog ku noonoo ak borom bi subhanahu wa taala bi ci des sama góor gi jàng na ko léegi ban jullit ngeen di dégg muy atte wa alquran fi mu toll kon laaj rek te yàlla tax kan ci ñun moom la atte bi yàlla di dab mu nangu ko wala mu dal ci kaw këram mu nangu ko kan ci ñun en tant que ay jullit ñu ne tënku nañu ci alquran te kenn ci ñoom du atte woo sharia kenn ci ñoom du atte woo alquran mbokk yi sama temps ngi jeex mu ngi jeex li ma doon wax rek laay wax damay laaj loolu kan ci ñun mooy dellu ci alquran ni lii dal dama teg alquran wax na nangam naa dem ñu def ma li alquran wax wala ñu jàggiti ma wala ma tuub dellu ci sunu borom doomu soxna yi du ngeen ma wuyu wa man lam yaxkum ñaata lam ya koy yàlla wax wa man lam yaxkum munattila alkafiruna zalimuna fasiqun fala wa rabbika la yuminuna xatta yuxakimuka fi ma shajara summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu fu ngeen ko dégg alam tara ila alladina yazumuna annahum bima wama yuriduna an yataxakamu ila wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli raayta yasudduna anka aywa kon atte bu dul atte alquran ku ci sukkandiku yi yaa ngi dem mais jëmuloo ci yàlla ñaata groupe nga am ci àdduna ñaata groupe ñoo am ci àdduna ñu jëm ci yàlla
ñëpp ci yàlla lañ jëm mais kii dem ànd ak ngërëmal yàlla ak kii dem ànd ak lu dul ngërëmal yàlla ñaata lañu ñett lañu ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى غشاوة ولهم عذاب ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله ولهم غرب ولا نجيبه wala ci bokk mbokk yi ak ñun ñëpp jàng nañu kenn ku nekk xoolal sa bopp xaasibi nafsa fi dunia muxaasabatan qabla alqiyamati tarbax doona xusraani waa ji xëy ubbi bitigam ba lay jaay dërëm dana rek la di ci poosam dana rek la ci compte wala xool marchandise am fu mu toll bu jaayee bu midi ba lay dem këram di añi dana rek li mu jaay ak li mu leble ak li mu desee marchandise bu compté itam noonu ba lay tëdd dana xam li mu am kon yow mi jullit di xëy di dem suba ak ngoon te xamoo sa digganteeg sa borom loo ci am wala déet naa ngi nax sa bopp cin bu naree neex ku fi am lu ëpp loo soxlawul ci xaalis neex na mbokk yi waxtaan yi yàgg bu ko defee ñun ñëpp ñu xam ni pas-pas bi ñu yor moom la gaa ñi bëgg a yàq mu nekk xëccoo diggante yéeféer yi ak jullit defeetuñu lu dul pas-pas te pas-pas baa ngi yàq pas-pasu yàlla ak diw yàlla ak diw déedéet yàlla rek a fi nekk yàlla ak diw amul ku koy waxe nit yaa ngi koy nax te pas-pas daj la ku mu dal ci sa kaw nga gaañu ku dal ci kawam gaañu waaye ñun suñu pas-pas kon am pas-pas bi tax ñu tudd pas-pas mooy balluwaayu force jullit bi mu war a am pour jullit yi nekk ci kanam mooy fi taxaw jullit yëpp taxaw war a riposter nga xam ni yàlla rek fi nekk lii yàlla bañ du fi amee ñëpp a ngi mars ñëpp a ngi wax mais jullit yi te code de la famille étape par étape bokk étape par étape code de la famille nangam ba góor ñi sax a ngi bëgg fekk jigéen ñi léegi nekk ñaari borom ñaari kon iliman fi ñu koy jëlee ndax du ngeen ma wuy fu ñuy jëlee ci iliman bu fekkee ni te jullit mbokk yi yàlla ñu yàlla defal tawfiq innamal muminuuna ay laysa al muminuuna illa uxuwa jamaathum rabitatul iman jullit yëpp ay mbokk lañu noonu warul dox ci seen diggante donte ni man mii wax ak yéen amoon na Tiwaawan waaye alhamdulillah dañ na ba set nattu yàlla la woon bu fa yàlla indi ñi di ko wax guddi ak bëccëg waaye bi Cheikh Ahmad Tidiane si ñëwee Al Maktoum def na pratique bi au lieu théorie def na pratique wan ko adduna yëpp ni ñu ngi ñoo meloon nii mel nañu ni jeex na kon mbay ci sa kon ñun te ket ma ca léegi kon ku ci dese jóge ci jullit yi dañu ànd jullit du noonam kon que kenn ci ñun wax naa ko fi ba tey kenn ci ñun musta julli moom rek donte naafila la ku ko mës a julli naafila ku fi mës a julli naafila moom rek safa 8 heures moom rek ku fi mës a julli safa 8 heures moom rek ah kenn julliwu fi safa 8 heures ah du ngeen ma wuyu ah yéen a julli safa 8 heures ku ko julli safa 8 heures na yëkkati loo xam rek nga xam lu ma koy jox billet Makka wallaahi billet Makka 2 millions 2 tonnes ceeb bëri ko diwlin bokk nag sa passe ak aller retour pour ñu ko def ni safa 8 heures yow rek moo ko
wallahi ku ko fi mos a julli yow rek wax ko ñu jox la ko mën naa la jox sa adresse kii wax téléphone am nga woo ko fii mu laaj ndax moo ko wax wàllu ko boo waxee mu jox la date bi ngay jël si billet beeg yëpp mu jox la te xoolal kenn mënu fee julli yow rek te ñun kenn mënu ta ànd maliki yow mi iyyaka yakkan wa iyyaka yakkan ihdi yakkan salaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alay yàgg ngeen génnal ci julli gi assalaamu loo ci dese joxe nga ko te jàmm mun taam koo gis muy ñaanlu nag boo gisee ñaan yi dara nangootu ci ku ñaanlu léegi keneen ñëw ni la ñaanal ma ñaan dañ koy bokk yàlla wàccul def direct ñaanal yàlla mu faj aajo jaam yi fajal ci sa aajo waaye yàlla fajal sama aajo te kii na la yàlla boole yow aajoom fajowul kañ la sa aajo di faj mbokk yi nañ leen ko bokk nañ leen bokk mbir mi nekk benn kenn ku nekk boo delloo sa kër di sa kër xoolal Seydina Muhammad lu mu wax ci jullit yi kal jasa nu mu tudda fi nu mu tudda fi kal jasadil waahid du ko jiitu ah kal bunyaanil non bokkul ak kal bunyaanil marsuus ci la tabax di taxawee boobu moom bu amul it tabax du taxaw masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim ka masalil jasadi ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairu jasadi bi sahari loolu mooy jullit loolu mooy diine mais loolu ñun ànduñu ci bu ko defee nag yàlla ñu yàlla boole jàppale ñu yëwee na laat diggante yi bàyyi tàqalikoo yàq na Sénégal benn kër àndatu benn diine ji ñu defa ni tariqa ñàkk la tariqa ñàkk la bala ngay ñàkk nag dangaa def ci tool ba dara waaye defoo ci tool bi dara ba koo ñàkk looy garde na julli gi mat bu julli awee yoon rek lépp aw yoon wallahi buñ jullee julli bu yàlla nangu Sénégal dootul dañ di avancé dañu wax ni salaaxul ummati fii iqamati salaat defaru réew mu ngi nekk ci saxal julli te ñun 95% jàkka yaa ngi fees juma yaa ngi fees kër yaa ngi julli te ñu ngi gën di dellu ginnaaw ñun julli lu xew te ku julli yàlla nee na réew moo dem fekk ñu julli ñu nga ca kanam dootu ñu am soxla ci kenn te xoolal aqimi salata tarafayin wa zulafan minal innal xasanaati yàlla nee na julli day fóot lu bon ci cër yëpp te kii julli mooy yées ci àdduna lu xew inna salata tan wan ku yées ci dëkk bi yàlla ñu yàlla boole jàppale bu baax a baax ñett moo am dama kooku laay tëjee ndax guddi na comme ni ñu ko waxee am na ñu war a wax dañuy Sénégal dama dégg ñu naan droit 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 mooy lan droit mooy lan mooy xaq kenn ku nekk tàllal sa loxo di laaj xaqam te defagul devoir kenn ku nekk ni tàllal loxo nañ ma jox sama droit nañ ma jox sama droit te defoo sa devoir boo deful sa devoir yéen da ngeen toog bu nawetee ngeen bàyyi ba nawet di jeex ngeen def boobu te defu leen dara yàlla tontu na ko innana sami'na munadiyan yunadi ala aminu bi rabbikum fa rabbana faghfir lana wa kaffir anna wa tawaffana ma'an rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka mi'ad loolu ñaan lan la du ay ñaan la lu yàlla tontu fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala yàlla nee na kuy liggéey la mën a jëflanteen waaye ku liggéeyul toog yor sa kurus kocc jant bi du wàcc fekk ci la bi du wàcc fekk ci la jógal ci jàkka ji bul yàq deru julli di nga liggéeyi boo liggéeyiwul dara du sotti te Sénégal ñëpp koo wax mu ne sama droit te kenn defagu ci devoir moo tax pays bi ba léegi du avancé fii ñu toll Sénégal kenn mënu koo doxal te defuñu li ñu war ba pare boo defee li la war ba pare tàllal sa loxo mbedd bi dafa santé mais fu mbalit bi jóge
ah ci kër gi la jógee tuur ko ci dara bu pare di def marché pour ñu jëlee ko ku ko fi tuur ku ko fi tuur ko fi ba pare di jàmbat te yëg na ni mbedd bari na ñoo xam ne nit feebar dafa dee ñoo ko rek ni ma mel nu ma mel fi ma toll déedéet ni ma mel fi ma toll nu ma mel ba tax ñu jox ma damaa ñàkk li jóge ci man lan la ñàkk la ne lan la ndox la ne lan la ah damay laaj man ni ñàkk fu mu jóge ci man mais ñàkk wi jële ci man lan la ci wàllu médecine lan la microbe la nga fóot tuur ko ci mbedd ndox ma nga microbe yi dem nit nooy yi ko mu jural ko feebar muy faju ba dee ku ko rey te koo wax mu naan mbedd bi salté na marché bi salté na jàkk man dama ngeen baal ma xam maa ngi tëj dama dem jàkk ja dugg li ma dugg dara baaxu ci ndax weñ yu bari togg ko lekk mu jural ma feebar fu ma jëm marché laa demoon duggi dem toggee ko mu feebar ndax la fa nekk dara awu ci yoon surtout ngeen baal ma xam te yàqulu ma kenn li ñuy roosee léegi su loolu jëm lan la ah eau usée mooy la lan la ko boolal salté ba ndoxu duus yi ñu ne dañ koy traité pour lan mën naa jàpp duñ ko traité ba pare moo tax carotte amatul carotte xeeñatul dara safatul lépp ndox la maa ngi gis sax benn téere maa ngi koy gëstu ba tey bu naan boo ko ci sottee sotti ci ndox mu dem mais boo ci sottee ndox kon dootoo am li nga bëgg boo ci sottee ndox dootoo am li nga bëgg ci benn mazhab laa ko gisee gu ma ko nag ci mazhab Malik maa ngi koy gëstu ba tey mu ne ko maa wet ji ni nangam am na ndax comme que gisaguma lépp bu ne tumaa yor lépp te gisuma keneen ku ma wax leneen nit ma jàpp ci li ma gisandi waaye sobee lañu lekk nga lekk ko la feebar jële ko ci dem hôpital la marché la ko wër yëpp mbarit la hôpital la ko wër yëpp mbarit la ñu piqûre la fa feebar bi yokku dee dikk ñu yóbbu la jàkk ja pour sang la jàkk ja la ko wër yëpp mbarit la bu ñu sangee ba pare fu ñu la jëmee ci sëg yi la ko wër yëpp mbarit la environnement yi benn setu ci te fu setul fu naan nga fa yéen ba yàlla di wàcc ah du ngeen moom ñu mbokk yi tool yi fu mu toll lu ngeen ciy def ruuj te ngeen a bañ a ruuj te ji noonu bu ko defee nag wax ji yëpp mooy fi ma bëggoon a àgg sori na ci demoon naa ba ci dëkkandoo kuy sunu dëkkandoo ku fi am dëkkandoo ah kuy sa dëkkandoo ñi nga dëkkal ak ñi nga dembel kër amul ku ci toxu am na ku ci toxu kon kooku du dëkkandoo dëkkaale la dëkkandoo pire mooy yàlla huwa aqrabu ilaykum min habli amul jotu toxu amul jotu jóge kon looy sédd ci lu bon moom nga koy njëkk a sédd looy sédd ci lu bon ca xalaat ba yaa ngay sédd ci yàlla bu yàggee yàlla génn abal la nga def ak sa bopp ngay desal du seytaan yi ñetteel de bu yàlla génnee malaayka yi ci topp ñaar te loo bind ci loo def ci lu bon bu waxtu wa jotee waxtu wa nay jot tey fu ñu toll 7 heures moins quart 7 heures moins quart kañ lay dellu si waat dana dellu si 7 heures moins quart dana dellu si bu altine bii dootul dellu si kon pertement mooy am kon mbokk yi dëkkandoo pire mooy yàlla dëkkandoo dem na ba ci tali bi ba ci
oto yi ay dëkkandoo lañ ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga amee sa mbokk xaq te yonent bi nee na maa amana fii man baata shab'an wa jaaruhu jaa'i'an wa huwa ya'lam ki fanaanee suur dëkkandoom fanaanee xiif kooku gëmuma bu dee ci guddi gi safara la jëm ko defee nag naa ngi jéggalu pare waaroon nañu waaye waxtu wi xat na waaye nañ leen dellu si mbokk yi nañ leen delloo si waat suñu bopp ci l'islam ظهر الفساد في والبحر بما كسبت ليذيقهم بعد الذي لعلهم لا يرجعون يشكون dañ leen bàyyi njàmbat yi te dellu si nekkaat ay jullit mbokk yi nañ leen nekkaat ay jullit ngeen baal ma xàq ci ñi ma ko war a wax waaye daal boo dee seet ni alquran ëndee julli ni alquran ëndee asaka te xoolal mbokk yi wa aqimu salaatu lu ci topp waatu fan lañ koy jëlee te liggéeyuñu benn jullit liggéeyu te asaka war na ko te jullit bu nekk da nga toog rek di xaar yàlla ak di tàllal loxo maa ngi leen di yabal ci benn téere waaye naa ko bàyyi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bokk nañ déggati wax yu xam ne macha allah nit mën na ca deferoo benn ci kàddu bi rek nit mën na ca deferoo wax ma la kàddu yi mu fi indi yëpp macha allah laal na suñ dund bi yëpp suñ digganteeg yàlla suñ digganteeg suñuy bopp suñ digganteeg suñ bopp sax nag far kon bàyyiwut lenn jazakallahu xayran xayral jaza wala jazakumullahu xayran xayral jaza kon ñu jox kilifa yi nga xam ne ñooy kilifaay aada yi toog monsieur le préfet moom ak délégation bi mu àndal ñu jox leen seen kàddu buñ paree ñu jaaraaje Modou Mokhtar mooy ñaan insha allah kon ñu waajal déglu Serigne Mouhamadou Makhtar mi nga xam ne mooy ñaanal mbooloo mi nga xam ne ñoo ko teewee woon yeewi mbooloo mi jox leen daje mbooloo mi seetlu woon dégg ngeen kon li ñu waroon jottali. ñu dégluwaat ki nga xam ne mooy Serigne Ba bi ñu dégluwaat ko. amul sañ-sañu toog di téye ay nit naan mani ñun ñi fi nekk yëpp du waxu Alaaji Malick du waxu kenn waxu yàlla kenn amul sañ-sañu téye ay nit naan leen maa ngi nangam ku koy def ñetteewu la surtout jamono bii ñu toll. jamono bi ñu toll wax yëpp dañ ko war a teg fële ndax yàlla soxorul yonent bi dafay misaal ci biñ ko laajee misaal dafay bëgg dañoo bëgg mu wax ñu yërmande yàlla nu mu toll yërmande yàlla kenn mënu koo xayma waaye ki mu doon waxal na ko ni ma xaymaal la ko ci lu tolloog sa xel ni ko yërmande téeméer la 99,99 yëpp yàlla ko téye kon lu ci des 00. la ca des ku am yërmande ca nga tibi muy nit muy bàyyi ma muy lu mu doon kon kii kañ bëgg na jàmm te yàlla lépp luy xamoo yàlla benn nit ku baax Sénégal nag dañu xamul nit jàpp nañu nit mooy ku sonn sañse rek di dem mais di nga gis koo xam ni nit 100% la feebar lu nga defal ni dox la te du dox muy Mamour Gueye Mamour ci waxoon koo gis daw waaye bu une heure jotee mu ñëw ci jàkk ji xëppoo dox toog ci ëttu jàkk ji ba ñu nodd mu jàpp dugg ci jàkk ji julli bu génnee waatee mel na mu meroon ma dégg ni Mamour du lekk lu mu xamul fu mu jógee te boobu Cheikh Al Hadj Abdoulaye Cissé mi dund maa ngi ci daara ji bu génnee fajar ci jàkk ji day xool alluwa xale yi xale bu bindul mu ñëw ni woolu mu ni ma gaay lii kat tegewuñ la ko fi xale bii de tey alluwam bindul ma ne ko dafa mokkul mu ne ma lu ko tee mokkal toppatoo te nee nañu dox la wallaahi bis bu xëyee fajar bu xëyee julli ba génn dana xool alluway xale yi fajar bu xoolee dana ba kii de bindu dégg
wala bindul tey ma ni ko bis boobu nag bi mu wax ma ko ba pare ma ni ko waaye tey daal dama bëggoon maa yow ñu yenn mu ne ma incha allah ma ni ko sama dépense bi ma ko jëlee mën naa la ko wax Alaaji Abdou moo ko yónnee bii nee na ci toolam jagsaaw la ko jëlee mu ne ma loolu de mën naa cee lekk moom moo ma ko wax mu ne ma loolu de mën naa cee lekk te ñuy doxlu ñuy waxtaan di waxtaan ba seetlu ma ni ko Mamour man de dama bëggoon nga baal ma mu ne ma ne ko li ngay wax dafa amal njëriñ ma bëgg ko enregistré mu ne ma aayul ma ne ko kon may ma indi sama magnétophone indi magnétophone bi ma ne ko comme que indi nga magnétophone dama bëgg nga wax ma na nga tudd mu ne ma ah Mahmoud day lañ may wax xaw ma ci yàlla xaw ma ci nit ñi est-ce que dégg ngeen wax mu ne Mahmoud lañ koy wax xamul nag te yàlla ndax Mahmoud inda Allahi la wala inda naasi ku ñu gërëm la ci yàlla wala nit ñee ko gërëm mu ne fan ñi yàq turam sax tudde ko Mamour kon turu yàqu la ma ne ko man de dama bëggoon nga tegtal ma lu may yóbbu ci yàlla mu ne sëñ Babacar yàlla kat dem ba yomb la mu ne yàlla yàllu kenn lu diis dañ lay wax ci sa nopp rek mu tàbbi ci sa xol say ci pratique jeex ni lu mu la yanati lu diis nee na yàgg gaa tukki dem yóbbu bagage bi ñeen lay bagage mënatoo ko andi dañ ko mujj di ko frotté pour ñu yónnee la ko nee na loolu mooy lu diis te loolu àdduna la ko teg nee na julli allahu akbar koor pour sauver la ak lu ci des yëpp ay pratique la yoo xam ne benn yan bu diis amu ci te jullit yi da koy wax sànq jullit yu bari dañ naan ndégal ma julli noppalu ndégal ma julli noppalu te Bilaal yow ci daf ko naan arihna biha ya Bilaal noot dal ndax ñu noppalu boo nootee bu ñu kàbbaree suñuy soxlay adduna yëpp génn ci xol yi dem fële ñu kàbbar suñu xol yi dal suñu cër yi dal dellu si alladina amanu tatma'inna qulubuhum bi zikri ala bi zikrillahi tatma'innul yow ngay julli say soxlay adduna teel a àgg fi nga jëm léeg-léeg nga am sa soxla di wax ak préfet wala ngay wax ak xalifa bi am yu mu lay wax naan defal nangam réseau bi ni katti arrêté ngay def looy wax ci téléphone bi yaa ngi réseau yaa ngi wax ak xalifa bi mu ne la da nga ñëw danaa la jox nangam danaa la jox ci àggagul réseau bi ni katti dog ban réaction moom ngay def ah du ngeen wuyu doo wax ñu yor réseau bi dara ah il faut nga wax nga xam ngeen ni képp ku kàbbar yaa ngi ak réseau gi yàlla képp ku kàbbar sa réseau gi ak yàlla ubbil la nga nekk fa nag di dugg ci yeneen yoo xam ne du yàlla génn abal la julli dafay génn bàyyi la julli te mbokk yi maa ngi leen di ñaan wallahi ndeysaan Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Mamour lay wax Mamour bi ma continué dama yemal foofu ci waxam bi ñu àggee mu ne ma sëñ Babacar ñaata yoon la yàlla teg pour jullit bi jaar ci ñaata yoon la yàlla am benn inna hada fattabi'uhu wala tattabi'u ñaari foofu ma qad jaakum min allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba'a subula la tattabi'u subula dafa laaj yoon waxtaan bi mu dem mais ci biir gàttal ci Mamour may wax ak moom mag ñëpp kenn ku ci nekk mu nekk li ma fi yàlla jaar ak yow bi ma agsee ci Alaaji Abdou ni ko dama bëgg nga waxtaanal ma ci Alaaji Abdou te boobu Alaaji Abdou ngi dund mu ne ma sëñ Babacar yaa ngi yàq waxtaan wi ma ne ko lu ma ko yàqee mu ne ma yaa ngi may laaj ci Alaaji Abdou ma ne ko laajuma la ci safaan li nga xam ci moom mu ne ma mu ngi dund demal nga tàgg ko bu ma mayee ma wax ci moom bu ma mayul maa ngi koy jëw kon luy jëw mbokk yi bari na ñuy julli jëw yàq na seen julli jëw day yàq julli
100% waxuma sax yàq julli day yàq njàpp mag ñi ku ci mës a dégg jëw da ngay dem yeesali sa njàpp te ñun ci jëw dañu toog ci buntu jàkk di jëw ba julli dem ñu tuddi mbokk yi xam nga léeg-léeg nit di ñëw ma ànd ak nit muy ñëw man leen mooy kooku ah dañ koy tooñ ki yàlla ni dëmm la ak ki nit ñi dëmm la ku ci gën a wet ki yàlla ni dëmm la te jëw kat dëmm la a yuhibbu ahadukum an yakula mayyitan fakarihtumuuhu kon képp kuy jëw dëmm la ñay toog di déglu ñoo lay wax fa mu saxe ñoo lay wax fa mu saxe mais alquran dafa leeral lépp mbokk yi waqad nuzila alaykum fi lkitabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala lu ma tax di wax ah lu ma tax di wax yéen ñi toog di ma déglu ma tax di wax bu fi kenn nekkul woon nan lay waxe bu ma romb may wax danaan ma dox bànn parce que kii kat nañ ma ni dafa dox moom rajo bi ci ma fi toog moo tax kay toog di déglu jëw moo ëpp bàkkaar kay jëw innakum idan mithluhum mu tegaate ba ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina moom li góor gi wax rek ñun dañuy jàng alquran astafirullah soppeen doon naa yéen ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mu yóbbi ma ñëw nuyoo kenn déggul ma ni koom-koom mun ma kookal la ma ni ko man la Serigne Babacar mu ni ma déedéet Serigne Mbaye Serigne Babacar kay di def li nga def ma dugg si mu ne ma jëlal kayit bi nga kayit ma jël bi nga kayit mu ne ma laa naarifu bindal laa naarifu daqa walakin sànni ma ne ko papa mokkal naa ko mu ne ma déedéet lu mokk ci cër la nekk waaye nee ma yanu nga ko mu noona la waaye defalu loo sunu alquran di tari bi rafet na waaye nee na alquran yamul ci baat yu ñuy tari léegi la ko wax ngeen dégg alquran yàlla daf ko indi pour pratique Sénégal ku ci téye micro ci wàllu théorie nga di escape mais bu desee pratique ñëpp nekk ñëpp zéro pratique yéeme na li ñuy yor ci ay xalaat boo demee tey ci bureau yeeg kër sëriñ si kayit yi daaw jéegi ñu bindoon pour def dara ba tey mu nga fay poussière comme ni ñu ko waxee mais amul benn dossier buñ ci rek muy ci diine ji muy ci politique benn dossier bu nekk ci suñu kanam bu ñu doon ubbee école wala ñu may ñu place bu war koo def école ñu far ko jaay mais kon fan la ñu jëm fan la ñu jëm bu fekkee ni wax rek li ma taquluuna kabura maqtan inda allahi an taqulu wa ma yalfadu min qawlin illa raqibun sanaktubu ma qaalu kon ñun fu ñu jëm mbokk yi xëy julli gu toll nii ci biir jàkka ji nga am ci noonu génn yéene wuloo kenn jàmm nangu wuloo jox kenn léegi dem na sax ba yàlla amu fi cër jàkkay du leen ba wuyu jàkkay murit jàkkay tijaan jàkkay ibaadu jàkkay wala masajida murit bi romb jàkkay tijaan bi romb jàkkay murit ci nekk nag daw ca ginnaaw ka nekk te amul benn sëriñ buy dem nag ba ma leen tiitar faussé aljanna kenn ma nekk ko du Alaaji Maalik du keneen ban sëriñ moo fi jógee ma leen tiitar faussé aljanna boo ko jiitoo fu mu lay fekk bu la jiitoo foo koy fekk loolu sunu baay bu baax ba waxoon sëñ Fallou Mbacke radiyallahu taala an yëpp fekk benn taali bi ci yoon wi yóbbaale mu àgg mu wàcce na mu ne ko sëñ bi ñoo yéen ci kanam kat te boo nekkee ci sa kanamu sëriñ tekkaaral gi ngay def jox ko cër boo xam mooy cër yàlla ma buñ ko toppee mbokk yi dafay guddi te Hadj Abdoul Aziz dafa toog ñeenti weer ci waaw ñeenti weer yi tàkkusaan bu jotee
man la ñuy woo maay jàngale ji boo yëkkatee loxo lan moo tax nit di yëkkati loxo ci julli lan lay jëriñ ci cër nit ki lan la ci am ci digganteem ak borom fatiha bi ngay jàng ginnaaw yéene ginnaaw kabarul ihram fatiha bi nga jàng lan la saar bi nga jàng lan la rukoo lan lay firi ci julli lan la lay ban njëriñ ko ndax usjudu yaa ayyuhan naas yaa ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum am na lu tax ba nga tari may def noonu di def noonu ba julli jeex benn bis te bi ma nee demal julli ji ma jóg taxaw di julli mu ne ma ah yaakaar si nga demal waaj waaj ci boppam ci la bokk mais bari na ñuy waaj ba pare seen loxo bi ñu téye ko seen awra fekk li génn ci ñoom dafa nii di sotti ci ndox dafay glissé wu bàyyi fa diwlin te diwlin te sobe doo lee raxas sa sobe da ngay tooyal sa loxo ba mu tooy ndox jiitu na bu ci diw tego ko ci tego ndox mu raxas mu sax waaye génn ba pare naan liggéey li ñu dal kenn mënu ko wax kenn léegi-léeg nga gis kuy toog ci douche danaan nii rek or que du nii da ngay dëngal sa càm sukkandiku ci sa càmmoñ ndax si di taal yi puus salte di génn waaye naan nii ak yeneen ba julli gi jeex su jël bi ngay jeex ba ma nekk ci julli gi rek mu ne sëñ ngay te yow li ñuy waaj def léegi lan la li sonné léegi lan la ah ñaata te dañ la wax ñeenti dërëm yuy yëngu bu ko def ci sa poos bu yëngoo yàq ah te julli yow nga dugg ci jàkka fees dell ilimaan nekk ci kanam sa téléphone ni kar ilimaan ak kurul ilimaan day jëm si ilimaan ak kurul ilimaan da koy jëm si tax portable yi ngeen di dugal ci rajo yi ci jàkka yi xàq bi ngeen ci gàddu kenn xamul lu mu toll kenn xamul lu mu toll wallahi xàq bu rëy la bu nekk kar il faut que ilimaan xelam jëm si julli bi doon ci seconde waxatuma laal nag nga nekk fa di làmbatu foo fay te yaa ngi si julli bi yàlla dafa taw fi li may tëjee dama tardé benn ngoon googu Cheikh Hadj Abdoulaye ni woo leen Serigne Mbaye ban waxtu la ñuy relevé julli yi ah ban waxtu la malaayka mi relevé julli yi di relevé julli yi ah te xam ngeen ban waxtu la ñuy pointé bu liggéeykat bi 8 heures lay pointé kañ la ñuy delloo kañ la ñuy tëj carnet yi 8 heures ñu tëj boo liggéeyee te pointé wuñ la di nga fay kañ la ñuy relevé julli yi yéen ñëpp kenn xamu ci kañ la ñuy relevé julli yi ban waxtu si gën a garaaw ci waxtu yi takkusaan malaayika bi ñëw fi mu toll nii du relevé takkusaan bi fi nekk du relevé timis bi ñëw tey du relevé takkusaan bi fi nekkoon démb ci waxtu wi mooy relevé takkusaan yóbbu bi ñëw tey timis lay tàmbale sa takkusaan boo koy dindi ak sa takkusaan foo koy dindi malaayika bi ñëw tey timis lay tàmbale dana ñëw nag avant darura yi di jeex kii daf fi nekk ba darura yi jeex maa nit ñi fi toog ñëpp julli lañu maa kenn amu ci boru takkusaan bi di xaar ba ñu bisa koy julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bisimilah. comme ñu doon déglu moo di Serigne Mbaye Abdou kon ñu ngi tëj waxtaan wi Serigne Mouhamadou Makhtar moo koy ñaanal mbooloo mi nekkoon 52e édition Kazu Rajab 2014 tey ji tombé yoon ak altine ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai atum 2014 ñu teewlu ñaan gi te ñun ñëpp ñu ànd door wax amiin Serigne Mouhamadou Makhtar mooy ñaan amiin amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin
آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين اللهم انا نسالك من كل خير سالك من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين ونعوذ بك من كل شر اتهاسك من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتحملنا بها بالسيئات وتدشرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عند الدرجات وتبلغنا بها أخذ الحياة من جميع الخيرات إلى يوم الظلمات اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولق والقاتل لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان الله بحمده سبحان الله أستغفر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بقي جيجين yéen yàlla fay ñu yéen yàlla guddal fan yi yéen yàlla yaatal ko soy yéen bokk fekkee déwén yéen ñu déwén ñu ren soxna fa bàkkaar yëpp ñu mën a fadlihi wa juudihi wa karamihi wa bijaahi nabihi soxna fa mboolem bàkkaar yi maa taqaddama wa maa ta'akhkhara ñu mën a fadlihi wa juudihi wa karamihi wa bijaahi nabihi yàlla fa mën guddal fan yi te yàlla waxal yàlla fa mën fay leen yéen a fi jëlee ngërëm sama borom adama kunna ali ñu mën a mel rek yéen a fi jëlee ngërëm yàlla waa Sali maa ngi lay baati waaw bu ñu mën a mel rek ñu yàlla jiital ñu yàlla yërëm ñu yàlla gërëm ñu yàlla taxal ñun ñëpp ñu naan bon ci waa àjjana ñu ñu bindee yéen ñu ko woowee ci àjjana moom moo ñu bind ñu ñu bindee indi ñu fi yéen ñu ko yóbbu àjjana ñu mën fadli yi wa juudi yi wa karam yi wa bijaahi nabi yi sallallahu ala sayyidina voilà kon waxtaan wi terminé na dégg kàddu yi nga xam ne moo fi jóg mu nekkoon 52e édition Kazu Rajab 2014 fii la ci Kër Baye Dame tàmbale ci atum 1963 fii la ngeen di tàggoo incha allahu rabbi waxtaanu ngoon bi jeex na di leen tàggu fii ba guddi incha allahu rabbi waaw ci nawet bi terminé mu nekkoon juróom fukkeel bi yoon ak gannaaw ba ñu commencé màggal Kazu Rajab fii la ci Jaam ak Santhie suñu maam Bayram moo ko commencé woon gannaaw bi ñu ko commencé ci atum 1963 1960 te génn àdduna njabootam nekk fi ba tey jii léegi kenn amatu muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Cissé di leen di tàggu fii nag di leen jox daje ba guddee jàmm bu soobee yàlla Seydina Alioune Sall fii la ci Jaam ak yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa yàlla yàlla rabbi la ilaha